ab jàngalekat mu ngi nettalil boppam ni benn bis dafa nekkoon ci saalub jàngalekat yi di waaja naan kafe ba mu sottee rek sonori ba sone wane ni dugg jot na. njaatige bi nag dafa tàng lool bëggul kenn kuy tarde ci kalaasam waaye nag kafe gi tàng na ba mënu koo gaawantu mu geestu gis ab liggéeykat daldi muuñ may ko kafe gi waaye nag kii dub jullit. ca suba sa mu dajeek moom ni ko man de démb jaaxle naa ndax fii yàgg naa fi amut benn jàngalekat bu masa muuñ ci sama kanam waxuma laak di ma may sax kafe. jàngalekat bi nee na mu am ci jaaxle lool ci waxu waa ji ba moom sax mu foog ni dafa def njuumte waaye nag jàngalekat bi nee na mu ni ko man dama laa bëggoon a taral dong moo tax ma may la kafe gi ndax ñun ay jullit lañ bokk na ci sunuy jikko mooy ñuy taral képp ku nu gis. jàngalekat bi nee na waa ji wax ko ay kàddu yu ko xaw a yéem kàddu yooyu mooy nee na ko fii am naa fi 2 at amut benn jàngalekat bu mas a wax ak man ci benn kàddu wala mu jëflanteek man ci benn boor. jàngalekat bi nee na mu jaaxle waaye am na lu ko gën a jaaxal ci waxi waa ji dellu ne ko man de am naa sax licence ci njàngum science de la vie waaye nag ñàkk xaalis moo tax ma jël liggéey bi rekk. jàngalekat bi nag nee na ci door bi gëw ma ko woon waaye nag ngir ma xool ba xam dëgg la ma invité ko sama kër ndax sama doom bu jigéen mi ngi jàng bay def terminal. ci biir waxtaan ak ci biir jokkalante dem naa ba gëm ni kat li waa ji di wax dëgg la ndax kat dem na ba sax di wax ci njàng mi ci njàngum anglais. ci noonu waa ji di seet si jàngalekat bi àjjuma ju jot jàngalekat bi nee ma di ko waxal sax lislaam ak di jëflanteek moom jëflante bu baax bu rafet bu sell. ci noonu diirub 2 weer liggéeykat bi dugg na ci lislaam seede ne amut benn buur bu dul yàlla ba waxtaan ak ay mbokkam ba mu mat 20 yu dugg ci lislaam. jàngalekat bi nee na ma ni waaw man de mësuma xalaat ni jëf ju ndaw ji dong mën naa jur lii lépp. ma xam ni kat yonent bi day wax na dëgg sallallahu alayhi wa sallama nee na bul xeeb dara ci lu baax donte da ngay dajeek sa mbokk sax ci kanam gu leer. kon yéen samay mbokk yi di liggéey ci bureau yi na ngeen di jëflanteek ñi nekk ci seen suuf di liggéey jëflante bu baax bu rafet ndax jëflante bu baax bu rafet boobu mën naa jur loo xam ni aw yiw la kenn du xam ni mi toll ci àdduna ak ëllëg yawmal qiyaam.